wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin sayidina muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin qaala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli allahumma akrimna bi nuuri alfahmi waftah alayna bi mahrifati alilmi allahumma inni qad istawda'tuka ma 'allamtani fardulhu ila inda hajati wa la tansani ya rabbal alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammadin kama sallayta ala sayyidina ibrahim wa ala ali sayyidina ibrahim wa barik ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammadin kama barakta ala sayyidina ibrahim fi alamin innaka hamidun majid mbokki jullit yi mbokki taalibe yi rawatina bokk yi ñu bokk islaam noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te di leen boole juróomi baat yi nga xam ne moo gën lu dul moom dëggal assalaamu aleykum wa rahmatullah di jël nuyoo boobu ak ziyaar boobu di ko teg ci loxob kilifa dëkk bi xalifatul aam li taifatil muridiya al cheikh muhammadul muntaqa ibnul basir xafisahu llah wa raahu wa ayyadahu llahu bi nazrihi waaye di jëlaat nuyoo bi di ko teg ci saaxibul makaanil maarusa al cheikh Mouhamadou Cissé xafisahu llah wa raahu wa ayyadahu llahu di santat yàlla di julliwaat ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di yeesal sunu gaayante gi al cheikh Ahmadu Bamba xaadimu rasul sant yàlla bu baax ba mu ñu may ak fekke ak tal bañ fekke waat bis bi nga xam ne am na ñu ko fekke woon te ñu ko fekke seenu yàpp comme niñ ko baax a defee rek ci masjid Cheikh Mouhamadou Lamine Cissé ci weeru koor ci waxtu wii ànd ceeg laaj na saqaafiya bi nga xam ne si mooy saytu wàllu waxtaan ci njiital sëriñ Seydina Aboubacar Samb ak ñi ko àndal ñëpp rek comme ni ñu ko baaxoo rek ci kenn ci ustaas yi nga xam ne si lañ na saqaafiya bi ànd na ko di sëriñ Dame Fall di sama xarit di sama wëllëre ñu yàgg lool bokk ay barab yoo xam ne si jaar nañ ko di jàng moom lañ dalal tey ngir mu defal ñu waxtaan wi xañ na comme niñ ko baaxoo rek ci tëralinu waxtaan mooy bala ñoo jox aji waxtaan ji ñu xam ne mooy kan tuuti rek ci wàllum yëngatoom ci njàngum Sëriñ Dame Fall jaar na ci barab yu bare ci njàngum jaar na ci barab yu bare ginnaaw bi nga xam ne si kuma door na am jàngam ci année 98 yi nga xam ne sunu borom def ko mu teel a mokkal lool te alquranul karim waaye mokkal gu rafet nag waaye yëg mu ca mokkal ga rek waaye li nga xam ne si mooy tii ak mokkal di bind kaamil mu bind ñeenti kaamil ci barab yu wuute ginnaaw bi nga xam ne si bind na ñeenti kaamil nag ci barab yu wuute ci daara ji nga xam ne si faaloon jàngi alquranul karim ci daara yi sëriñ Abdourahman ibnu Cheikh Abdul Xuddus Mbakke ibnu maam Cerno Ibrahima Faati Mbakke nga xam ne bi nga xam ne si wëyal na ab bindum kaamilam ñeenti nga xam ne ñeenti barab damay bañ a guddal ñeenti barab yi nga xam ne si jaar na fa rek daanaka foo àgg rek bind na fa kaamil muy ñeenti kaamil bi nga xam ne si alquraanam noppi na bañ saytu ko ba wóor ko ne noppi na nag ci la soobu ci njàngum xam-xamam ñu soobu ci njàngum xam-xamam nga xam ne si mi ngi commencé njàngum xam-xamam ci Cheikh Abdourahman Mbakke rahimahullah taala ibnu Cheikh ibnu Sëriñ Abdul Xuddus Mbakke ibnu Cheikh Ibrahima Faati Mbakke moo ko njëkk a dalal bindub xam-xam ginnaaw ba nag mu bàyyi ko foofa loolu mi nekkoon ci année 2002 moom 2009 2010 kon benn at la fa am
mu ñëw ci barab bi di barabu Cheikh Mouhamed Amine Cissé wéyal fi njàngum xam-xamam ci 2011 waaye nag jamono boobu nag ci la samp daara nga xam ne daaram la daan jógee di ñëw di jàng si xam-xam kon loolu kon pastif rek moo ko man mu jaar ci boromi xam-xam yu wuutee ku ñuy wax sëriñ Alxaaji Mbàkke sëriñ Mouhamed Amine Cissé sëriñ Abdourahman Mbàkke kon ni ma ko waxee sànq ak ku ñuy wax sëriñ Maam Cerno Daraame jaar na fa waaye jaar na fa ku ñuy wax ak Oustaz Mour Ndour jaar na ci seeni loxo ñu bokkoon fa nekk mu jaar ci barab ba tey sëriñ Murtada Touré ibnu sëriñ Saliou Touré mu jaar fa li nga xam ne si sanawiya muy bac amoon na ko daaw yëg li nga xam ne si am na ko ba tey wéyal na nekk na ba tey di xeñtu mboorum sëriñ bi waaye di xeñtu nag ay mbindam di ko waxtaane ngir di ko fekk kon kooku mooy sëriñ Dame Fall kaddu gi mu indi mu def li nga xam ne si nag moom lañ ko fi indee kon sëriñ Dame tafaddal maskura bismillahi arrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimi ahmad alxadim wa man tabiahum bi imaanin wa islaamin wa ixsaan ila yawmi diin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq ginnaaw bi ñu leen baalee di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa sunu borom subhaanahu wa taala guddal aw fanam te may ko ak wér ak mboolem kilifay diini yëpp waaye itam di ko ñaanal sëriñ Amdi Xadi Fall ak mboolem taal bi yëpp ginnaaw loolu ñuy nuyu mboolem ñi nekk ci jataay bi ñëpp di nuyu sëriñ Mouhamad Diagne mi nga xam ne moo nekk sama wetu ndeyjoor ci ko waxee bi mu jëlee kàddu te moom mu bokk ci ñi nga xam ne daanaka mën naa leen a boole ci samay sëriñ ndax jamono yi ñuy gëstu fii ci daari Serigne Cissé bokk na ci ñi nga xam ne léegi-léegi daan nañu leeral sëriñ bind rawatina ci boobu di maqaama ñoo ngi leen di ñoom ñëpp di leen ñaanal jàmm te di leen ziar bu baax a baax sëriñ Maam Cerno Kan ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal commission bi nga xam ne ñooy saytu wàllu liggéey bii di ñaan suñu borom subhanahu wa taala defal ñu jàmm ñu ñëpp ba kenn ku ne la nga yéene ak di ko mébét ci wàllum xam-xam rawatina fas yéene ko liggéeyal sëriñ bi suñu borom subhanahu wa taala defal ci kaw ñëpp waaye di ziar bu baax a baax nag ki nga xam ne moo yilif barab bii nga xam ne suñu yëngutu bii bépp day dellu ci ab yëngoom mel ne moom lañ fi nekkal muy sëriñ Mouhamadou Lamine Cissé ñaan suñu borom subhanahu wa taala yàggal ko lool te may ko wér kàttanal ko ba mboolem ay mébétam li mu fas yéene def lépp ci toolu lislaam suñu borom subhanahu wa taala defal ko ci kaw njort kon ñoo ngi ziar mboolem ñi nekk ci jotaay bi ngir bañ a guddal dafa mel ne waxtu wi moom xaw naa jàll kon dañuy daal di sóobu rek ci tomb bi nga xam ne sang su baax si tànnaloon nañu ko ngir ñu labirante ci mbokk yi ndax xam naa ne wàllum waxtaan moom day aju ci wàllum jàngale kuy jàngale nag baax na ña ngay jàngal nga xaw leen raw waaye boo delloo fa nga doon jàngee moom bëgg faa jàngal dina xaw a jafe kon day mel ne ñoo ngi leen di teewlu bu baax a baax rek lépp loo xam ne gis ngeen ko ci muy nuru ay njuumte ngeen dimbali ñu jubbanti ñu ko lépp loo xam ne nuru na ci lu tegu ci yoon ñu sante ko yàlla suñu borom subhanahu wa taala te xam ne lépp tawfiq suñu borom la
waaye barke bërëb bi nga xam ne awoon nañ fa kon day mel ne tomb bi nga xam ne moom la ñu tànnaloon mooy xaqiqatul iraada lan mooy dëgg-dëgg al iraada moom nag day tomb boo xam ne waxtaan ci moom dina xaw a jafe ndax baatu iraada daa bokk ci baat yi nga xam ne ni ko nit ñi déggee bëri na lool waaye nag ñun bii ci amal solo mooy al iraadatu inda ahli suufiya mooy waa tasawuf ñoom nan lañ gisee al iraada waaye al iraada maanaam suñu borom subhanahu wa taala daa jox jaam bi iraada muy ak nammeel nga xam ne day am lu muy bëgg di ko war a mën a jéem a def waaye coobare jooji nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala da koo jox jaam bi dafa nekk mahduuda luñ tënk nga xam ne ceegi ne dañ ne ko am nga xorriya ba lu ko neex rek def waaye nag am na fu mu tàmbalee am fu mu yem ci li nga xam ne yàlla jox na ko ci al iraada iraada googu mu am nag lay tax mu mën caa jëf mu mën ko jëfe mooy faaw xudra yu gunge ko muy kàttan xudra googu itam bu fa amee al imkaan la mu bëgg def mu jàpp ne mu mën koo def moo tax mu mën a jëfandikoo xudra boobu al imkaan ba jëfe ko ci lan lil xayri jëme ko ci aw yiw waaye nag suñu borom subhanahu wa taala nag moom mooy ki nga xam ne moo jagoo iraadatan kaamila saamilatan li kulli shayin suñu borom subhanahu wa taala mooy ki nga xam ne moo am coobare ji nga xam ne dafa mën sëkk làmboo ci lépp loo xam ne bëgg na koo def mu def ko te it suñu borom subhanahu wa taala lépp lu ko soob day am waaye lépp lu ko soobul du mën a nekk ma sha allahu kaana wa ma lam yasha lam yakun loolu nag iraadaam googu moom suñu borom subhanahu wa taala ñun dañ koy saxal ni nga xamee noonu la ko suñu borom saxalee ci boppam waaye kenn du ci xuus nag ba ci dolli dara wala nga ci wàññi dara moom ni mu ko saxalee ci boppam rek noonu lañ ko war a saxalee moo tax ñi nga xam ne lenn ci waroom xam-xam yi ahlu sunna yi dañuy wax ne al iraadatu fi kitaabillahi nawaani iraadatun kawniya qudriya wa iraadatun diiniyatun shar'iyya dañuy wax ne iraada ñaar la boo xam ne kawniya la mooy ci mbindee fi la nekk ba noppi ñu am qudre kàttanu mën koo jëfe ak iraada boo xam ne nag jëmmi diine ji moo la ci tënk nga xam ne am foo xam ne sañ nga faa tàmbalee am foo xam ne foofu ngay sañ a yem waaye bi nga xam ne al kawniyatu al qudriya boobu nag dañuy wax ne mooy coobare ji nga xam ne ñëpp ko làmboo mboole mbindi af fan yëpp dañ ci tàgg yadxulu fiha jamiul maxluqaat min barrin wa fajirin wa salihin wa talih ku baax da ca tàbbi ab kàccoor mën na caa tàbbi ku yéwén mën na caa tàbbi ku mel ne mën na caa tàbbi waaye kenn ku ne ci mbindee fi rek yàlla jox na ko masi ab boo xam ne mën koo jëfandikoo moom nag sunu borom subhanahu wa taala coobare moom da koy jëmmale ci mboolem mbindeef yëpp wala ci mboolem jëfam yëpp coobareem da cay tàbbi moo xam jëf joojee sunu borom subhanahu wa taala jëf nekk na loo xam ne jaam yëpp dañ ca maase sopp ko wala duñu sopp kaana al maf'ulu minhu mahbuban aw ghayra mahbub yurdihi am laa yurdihi moo xam gënuloo nañ jëf jooje wala gënuloo wuñ ko waaye nag sunu borom subhanahu wa taala li ko wuutale foofu mbindee fi moom fallaahu yaf'alu maa yashaa wala yasaa'u shay'an illa ba'da iraadatihi yàlla sunu borom subhanahu wa taala lépp lu ko soob rek da koy def te jëmmi coobare ak li nga xam dara soob mën nañoo wuute ndax nit ki mën naa am bëgg dara te mu soob ko te du ko mën waaye yàlla lépp lu mu bëgg mu soob ko rek la mu ko bëggee noonu lay amee moo tax mu ne wa kullu ma kaana minhu fa laysa fihi ila al jamaalu wal jalaalu wal xasnu lépp loo xam ne sunu borom subhanahu wa taala def na ko du lenn lu dul ne loolu mooy li gën mooy li gën a màgg mooy li gën a rafet waaye bu dee doomu aadama bi nag moom ay jëfam dañ koy xaaj ci ñaar wala iraada googu mën nañ ko xaaj ci ñaar fa fiiha alxusnu wa fiiha alqabiix doomu aadama mën naa bëgg dara ba noppi def ko mu doon lu rafet waaye mën naa bëgg dara ba noppi di ko def fekk loolu la di lu ñaaw te du nekk lu gën te jaam ñi nag suñ borom lu ko soob da koy def waaye jaam bi moom du ceegi ne lu ko soob rek mu def ko wa laysa lil ibaadi an yafalu ma yashaun waaye wa innama yafaluuna ma yumaruun jaam ñi du ceegi ne lu leen soob lañuy def waaye li leen digal képp lañ mën a def muy ñu topp ndigal yi fañ leen tàmbalee ñu tàmbalee fa fañ leen yem loo ñu yem fa te loolu mooy li nga xam ne mooy la gën a rafet ci ñoom baatu al iraada nag
ak almasiyatu mooy loo xam ne coobare luy soob nit ki loolu day mel ne alquran lim ko indi bëri na lool gis nañ ci alquran ñu wax ne walaw shaa rabbuka ma faalu maanaam bu ñoom la ñuy def bu sooboon sunu borom subhanahu wa taala ñoom li ko def te fekk na sunu borom mooy ki nga xam ne moo am kàttan gi nga xam ne lu mu bëgg mu am lu mu bëgg mu am ñeneen ci jaam ñoo xam ne mel na ne bàyyi na leen seen coobare ñuy def dara te mel na loolu la ñuy def nekkul loo xam ne lu gënal sunu borom la ndax ak mooy yàlla ko koy def loolu la muy def gënalul yàlla du lu jeegin lu yàlla taam la waaye bu sooboon yàlla ñoom mooy gay ñuy def duñ ko def te kon day mel ne yàlla moo leen bàyyi seen bopp loolu la ñuy def ñu mën ko def waaye itam gisaan nañ ci walaw shaa allahu maqtatalu walakin allaha yafalu ma yurid maanaam xeex dañoo xeex bu sooboon yàlla duñ ko def waaye nag yàlla kiiwu nag yàlla mooy xool la ko lam na mu di ko def ba te am na fu waxaa ne walaw shaa rabbuka la amana man fi l-ardi kulluhum jamii'an boo xoolee suñu borom subhanahu wa taala yonent yi mu yónni ngir ñu woo jaam ñi ngir ñu wéetal seen borom subhanahu wa taala waaye teewul am na ñu des ci kaw suuf di jaamu ay xërëm ak di weddi suñu borom subhanahu wa taala waaye teewul nag dafa sóobu suñu borom rek waaye bu soobal suñu borom ñëpp maas gëm ko wéetal ko te duñ ko boole dara ba tam gis nga moo ne fa man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam wa man yuridi an yudillahu yaj'al sadrahu dayiqan harija maanaam suñu borom subhanahu wa taala képp koo xam ne moom suñu borom namm na mu gindi ko day ubbi ab dënnam ci lislaam waaye képp koo xam ne nag yàlla daa namm ci moom ab safaan dafa namm ci moom mu sànku nee suñu borom subhanahu wa taala mooy def dënnam ba mu daan dënn bu xat boo xam ne day fees dell ak i bàkkaar ba nga xam ne bu fekkoon day mel kuy jéem a wëlbu jëm ci diine ji day jafe-jafe ci moom ba mel kuy yëg ci kaw asamaan si ni nga xam ne noonu la yëg ci asamaan si jafe moo tax al iradatu inda ahli suufiya loolu nag ab taarif la woon bu ñu doon lal rek waaye nag li nga xam ne mutasawwifuun yi noo leen dégg al irada ñu tàbbi al iradatu inda ahli suufiya wal istislaam te muy wommatu ñeen ñi di ko tuddee jébbalu am ñu koy tuddee al mubaayaa loolu kii nga xam ne moom la ñu suñu borom subhanahu wa taala booleel muy Seexna Cheikh Ahmadou Khadim ñi nga xam ne yàlla dogaloon na ñu jamonante woon ak moom jaayante ak moom mu daan jëf ñuy gis muy bind ñuy jàng waaye muy wax ñuy dégg teewul ñoom daan nañu wëlbati ko nag léeg-léeg yenn ñi di ko laaj ba laajoon nañ ko waa tasawuf nan lañ jàppee al irada loolu taxoon na mu tontu lii ñuy bëgg a wax mu tàmbale woon ci wax ne a'uuzu billah bismillah inna waliyallah alhamdulillahi al-allaami al-ghuyuub wa salawaatuhu ala man allamahu xafaaya al-quluub wa ala aalihi al-mutatahhiriin min ar-razaa'ili wal-uyuub amma ba'du fa alaykum assalaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuhu wal i'laamu bi anna al-iraadata 'inda as-suufiyya ridwaanullahi alayhim ibaaratun an qasri iraadati al-muriidi ala iraadati al-haqqi jalla wa 'azza duuna al-iltifaat ilaa ghayrihi min saa'iri al-aghyaar fal-muriidu laa iraadata lahu maanaam dañ ko laajee lan mooy al iraadatu inda ahli suufiya ba mu tàmbalee wax ja muslu ci seytaane tudd suñu borom subhanahu wa taala julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam waaye sant suñu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy xamle mboolem kumpa yi ñaan yàlla saxatara ak jàmm ca ka nga xam ne da koo xamal mboolem yi nëbbu ci xol bi te mooy yonent bi alayhi salaam ak mboolem ñooyam ak saxaabaam yi nga xam ne suñu borom da leen laabal ci mboolem caay-caay yi gàllankoor doomu aadama ba du mën a boromam ak sikki yi tee jaam bi mën a boromam da caa teg nag ne ginnaaw yooyu yëpp nag yow mii nga xam ne yaa ngi laaj lii maa ngi lay dellu am nuyoo mooy ñaan yàlla def ci yow jàmm ak yërmande ak barkeem waaye nag di la xamal ne al iraadatu ni ko waa suufi yu ne jàppee aw waxiin la woo xam ne rek dañ ci firi gàttalu teel bi mooy ki nga xam ne dafa namm boromam subhanahu wa taala mun gàttal ay namm ay bëgg-bëggam ba du ko jëmee feneen fudul suñu borom subhanahu wa taala nga xam ne ay bëgg-bëggam lu mu rëy day du génn suñu borom subhanahu wa taala yàlla rek lay bëgg du gestu leneen lu bokkut ak suñu borom subhanahu wa taala ci mbooleem mbindaafoon yi daal ne ko fal muridu laa iradata lahu dëgg-dëgg ab taalibe mooy koo xam ne amul coobare maanaam ni ñu koy dégg di cay ku bëggul dara am na lu mu bëgg waaye nag la mu bëgg du lenn lu dul suñu borom subhanahu wa taala mbooleem yi nga xam ne moo ko wër nag
ci mbindaafoon yi xemmem teefam du ci yëm moo tax ibnu Ataillah daan wax naan takunu muridan summa fiika iradatun ida lam turid shay'an fa anta muridu ndax da ngay wax ne yow ab taalibe nga ba noppi am ay bëgg-bëgg ci sa xol loolu mënut a nekk daan ne bu fekkee ne dem na ba bëggatoo dara foofee ngay nekk am murid ida lam turid shay'an mooy boo demee ba moo dara fa anta muridu kon ab taalibe dëgg-dëgg day mel ne balay mën a jariñu ci ab sëriñam wala ci boromam day fexe ba ab xolam dara du ci nekk lu dul sëriñam boobee waaye dara du ci nekk lu dul boromam subhanahu wa taala waaye bu fekkee ne nag dafa boole mboolem xeeti yi nekk ci adduna yëpp mu dajale ko ci xolam ba noppi ci bëgg yaa dugal boromam subhanahu wa taala day mel ne kon lañ bëgg ci ab taalibe bi dëgg-dëgg du nekk ci loolu ci moom moo tax suñ bi ne wa dalika maana qawlihim iradatul muridi la tataxatta qadamuhu maanaam dañuy wax ne dëgg ab taalibe ay bëgg-bëggam du jéggi ay tànkam maanaam lim bëgg lépp du weesu ay tànkam loolu nag li ñu koy firee mooy li ñuy wax naan doomu aadama bi day fexe ba doon doomu waxtoom waxtu wu jot nga xool la la war lépp ci waxtu wa nga def ko nga xam doo bàyyi xel ci sa ginnaaw la weesu doo bàyyi xel li nekk sa kanam fii nga toog rek ngay fas yéene lijjanti moo tax mu ne yaanuuna bi dalika anna al murida ala taqdiri anna lahu iradatun fil jumla maanaam dëgg-dëgg ab taalibe bi am na ay meel am na ay bëgg-bëgg waaye fa iradatuhu takuna qasran ala waqti waaye coobarem jooju day nekk loo xam ne dañ koy tënk ci waxtu nga xam ne fa la nekk fala yuridu gayra ta'diyati haqqil waqti min gayri lirtifati ila ma faata wala tamuan ila ma huwa aat maanaam ay coobarem dëgg-dëgg da koy fas yéene def ci waxtu yi mu toll mu fas yéene ci joxe la ko ca war lépp nga xam ne du ges mukk ca la wéy waaye du am benn xemmemteef ca la nga xam ne mooy ñëw ba di ko gàllankoor ci diggante ak boromam subhanahu wa taala moo tax suñ bi wax ne wa ila dalika achartu bi qawli qabl xaqiqatul muridi man yanqalibu bi xukmi waqtihi wala yartaqibu amaamahu waqtan fa inna daaka yamnau min islaahi ma hunaka ذكره سيدنا محمد في جنة المريد نعم السيد نعم السند سرين bi nee na dëgg-dëgg ab taalibe mooy ki nga xam ne day wëlbatiku ci àtt waxtoom waaye du bàyyi xel mukk di fuglu waxtu wi nga xam ne moo nekk ci kanamam du bàyyi xel mukk itam la nekk ci ginnaawam kon nit ki daa war a góorgóorlu ba wépp waxtu wu ne rek mu xool la ko ca war ci digganteem ak boromam digganteem ak mbindeef yi li war def ci jaamu yàlla ak mbindeef yi na war a joxe seen xaq lépp mu góorgóorlu ba def ko ca waaye bu bàyyi xel mukkur ci la nga xam ne xañ ne weesu na bu fekkee ne la weesu war na caa bàyyi xel mooy lam def tam doon lu dëpp wut ak diine lislaam mu war a tuub góorgóorlu ba loolu du ko dalaat mukk ci ak dundam waaye itam kanamam bu am nekk lenn la lu mu fay xemmeem lu dul boromam subhanahu wa taala waaye dañuy gis ne léegi-léegi mbokk yi dañuy sóobu fas yéene ak ci àgguwaay ba waaye day bëri yu nekk ci seen kanam yoo xam ne mën naa dox tee ñu àgg ci seen borom ndax mbiri àddina képp la ñuy jël teg ko seen kanam la cee jiitu mooy alali àddina la ñuy bàyyi xel nu may def ba am alal nu may def ba tabax kër nu may def ba am soxna nu may def ba am oto yu bëree nga jël ko teg ko sa kanam ba nga xam ne àgg na ci teelaa nelaw ba noppi ne nga wëlbati ko wax ne da ngaa bëgg am sa borom loolu moom day jafe kon boo bëggee am yàlla nag yooyu yëpp da nga koy jël tegu ko ne ci ginnaaw daa jël sa borom subhanahu wa taala teg ko ci kanam loolay tax li nga bëgg nga mën ko am te loolu ba delluwaatee ci ginnaaw ci minanu baaxil xadim day mel ne Serigne Bassirou moom fay junj lu mel noonu di xam le ne maanaam Cheikh Ibra Fall day mel ne bi muy jaayanteeg Serigne bi xamaloon na ko yow lii nga bëgg koo bëgg lu toll ne fépp suuf sax waru ko bëgg ci àddina loolu tax na Serigne Bassirou doon laaj Cheikh Ibra Fall ne ko yow nag bi ngay jaayanteeg Serigne bi mel ne la lu toll ne fépp suuf bëggoo ko te ginnaaw bi nga mel ne li la topp ci àddina bi daal bëri na loolu mu ne ko ba may jaayanteeg sama borom subhanahu wa taala ba may jaayanteeg Serigne bi ba ma sukkee sama bëti woom suuf sama takkoon loolu mooy li nga xam ne moo ma topp waaye it nag mel ne sax wax na ne ginnaaw bi biñ déggee ci lenn ci teer bi am ñu ci tàmbalee denc soxna Cheikh dafa waxoon ne kon de Bamba ji moo ngi bëgg a neex ginnaaw léegi takk soxna sax ci la bokk kon nga xam ne moom ba muy jaayante yooyu yëpp bàyyiwu ko ci woon xel te léegi nag day mel ne ñun yooyu moom lañ jiital ba noppi jàpp ne mën nañoo am sëriñ bi wala mën nañoo am suñu borom subhanahu wa taala du ceegee ne nag yenn yi am ko dinañ yàqal suñu borom wala mu ñu yàqal sëriñ bi
waaye jiital ko nag moom day doon gàllankoor bu fekkee nag al istislaam mooy nga wommatu te ñenn ñi di ko tuddee al mubaaya ci ni ko sëriñ bi indee ci tontu loolu dafa am ku ñu wax ar-Razi tontu lu mu ci tontu loolu rek moom la sëriñ bi indi woon dafa wax ne fa taslimu wal islaamu wal istislaam al inqiyaad maanaam bu ñu waxee at taslimu al islaam ñett yooyu yëpp li mu tekk mooy al inqiyaad mooy wommatu ci ki nga xam ne moom nga defal mubaaya te mooy nga fes yéen génn ci sa bopp al ubudiya li ngay feeñal ci sa bopp mooy boo nekkee ci kanam sa borom wala nekk ci kanam ki nga jaayanteel nga wane ne yow kat ab jaam képp nga bu fas yéene jaam boromam. nee na nag safaan ba nag mooy nga ñàkk a wane ne ak njaamu ak di wane ay ami xat-xat wala ay bàkkaar ci sa bopp te loolu da lay yóbbee ci fàttaliku li nga xam ne day waral ay mbugal ak yu demee noonu loolu mooy li nga xam ne moom la ar-Razi tontoon ci wàllum islam wala ki nga xam ne mooy def almubaaya léegi nag murid bi nga xam ne nag wala teel bi nga xam ne dafa ñëw ci kanamu sëriñ bi fas yéene jaayante moom lan la war a fas loolu sëriñ bi dafa wax ne fa inna al murida sadiqa ida arada al intifaa yactaqidu fi shayqihi annahu wasitun baynahu wa bayna rabbihi wa yamtasilu amrahu wa yajtanibu nahyahu wa yuqinu bi anna shayqahu لا يأمره بشيء إلا بإذن الله تبارك وتعالى وأنه لا ينهاه عن شيء إلا بإذن الله تبارك وتعالى ومن كان عقيدته هكذا فإنه يحتوي الفوائد في الدنيا والآخرة وكل شيء يأمر وينهى بغير إذن من الله تبارك وتعالى ومن رسوله عليه الصلاة والسلام ويأمر من جهة نفسه وهو أو ينهى من جهة ما فضال مضل sëriñ bi nee na murid saadiq dëgg-dëgg bu fekkee ne bëgg naa jëriñu day fas ne sëriñam bi nga xam ne moom la jaayanteel waasita la boo xam ne daa dox digganteem ak boromam nga xam ne kii da ko jël doxale ko digganteem ak boromam ni nga xamee ne noonu la Cheikhul Khadim defoon ndax sëriñ bi buñ seetlu ak njëlbéenam am na ñum jàppe woon ay sëriñ ngir xeeñtu gum doon xeeñtu boromam ba képp gum jàpp ne yaa ko gën a jege boromam mu dem ci yow jël ci yow wird wala muy sàkk ci yow ngërëm ngir mën a àgg ci boromam subhanahu wa taala ba mboolem turux yëpp day mel ne yi ci ëpp sëriñ bi yéroon na seen i wird moo tax léeg-léegi day gis ci ay am mbindam ak njëlbéenam am ñu mu tuddee ay sëriñam waaye nag dem na ba leeral nañ ne kenn du sëriñam ku du yonte bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne baana li kulli man lahu maaqulu anna wasilati huwa rasul képp ku amul xel xam ne ne yonte bi alayhi salaam mooy sama wasila waaye dem ba fenn moo waxaale suñu borom subhanahu wa taala ne ko laa tajaalan bayni wa baynaka abad wasitatan siwal muqaddami sanat yow suñu borom subhanahu wa taala sama diggante yow bu ma fi doxaleel kenn ku du rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon nag pas-pas boobu la teel bi wala am xam ne sëriñam bi kat daa dox diggante mag boromam képp kon bu boobaa nag sëriñ bi sañu ko digal lenn lu dul la ko yàlla digal waaye sañu ko tere itam lu dul la ko yàlla tere moo tax teel bi bu pas-pas boobu képp lay am xam ne lépp lu ko sëriñam digal yàllaa koo digal waaye lépp lu mu ko tere itam yàllaa koo tere mu ne képp koo xam ne nag pas-pasam nii la mel mais kooku danay làq njariñu àddina ak àllaaxira waaye kon safaan bi day am mooy képp koo xam ne pas-pasam dafa safaanoo lii day xalsata sonn rek waaye mën naa am la mu bëgg du ci àgg waaye mu ne bépp sëriñ boo xam ne nag day digle wala muy tere ci lu dul ndigal suñu borom subhanahu wa taala wala muy tere lu dul lu yàlla tere nañ xam ne kookee kat ku sànku la ba noppi day sànke kon loolu it nag lu mat a bàyyi xel la jamono ji ñun ñëpp dañ ci war a taxaw seetlu ci bu baax a baax ndax ñi nga xam ne ñoom leen tuddee ay sëriñ ndax ñoo ngi digle li yàlla digle wala ñoo ngi tere li yàlla tere bu fekkee ne ñoo ngi digle li yàlla digle bu boobaa moom amatul lenn la ñuy wax dañoo war a topp seen ndigalee rek soobu ca kem na nga xam noonu lañ ko diglee waaye nag bu fekkee ne ñoo ngi digle wala yi tere lu bokk te la suñu borom subhanahu wa taala digle loolu bu boobaa taxaw seetlu ci am wala ñu téye suñu bopp ca loolee ndax léegi waxi si Ibra Fall ci dañ ko war a taxawal mu ne yoon wi ñaar yi rek dafa nekk mooy roy ak romb mooy bu nit kii def loo xam ne dal na sam xel te nga xam ne yow lii am na foo ko mën a sukkandiku am nga dalil bu leer boo ko mën a delloo ci alquran ak sunna wala ci mbindum sëriñ bi bu boobaa roy ko ca waaye bu fekkee ne yow la muy def xamoo ko te amoo fenn foo ko mën a delloo bu boobaa moom romb rek mooy la ci gën te wax nañ ne jàmbaar ja maam Thierno Ibra Faty
mës naa toog ci jotaay gars yi di waxtaan bay wax ba am ko laaj ne lan moo di teel bi am ko jékki-jékki daan ne ak teel bi mooy loolu sa sëriñ digal rek nga def ko waaye wax na ne keroog maam Thierno Ibra dafa xaw a soppeeku maam Thierno Ibra Faty dafa soppeeku lool daa ne loolu du teel bi daan ak teel bi mooy lépp lu la sa sëriñ digal nga dëppale ko àndaari sariya ak sunna suñ dëppoo nga def ko waaye suñ dëppoowul nga topp loola sallallahu alayhi wa sallam digaloon te mooy laa taa'ata li maxluqin fi maasiyatil xaaliq kon day mel ne jàng la moom lu leer la te maam Thierno Ibra Faty sëriñ bi moo ko yaral boppam wax ne moom musta wuuteeg moom ci ak ndawam ba ci ak magam kon day mel ne maam Thierno moom lu mu jàngale rek sëriñ bee ko jàngale moo tax sëriñ bi wax ne wa wajabat taa'atu man yaqfu rasul salla alayhi man bi yaxbu bisul min ru'asaa'i diini dil kamaali man laa yura minhum siwal jamaali nee na moom sëriñ bi nee na day war ci ki nga xam ne rek day xeeñtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu topp ko ci ñi nga xam ne ñooy kilifa yi diine yi ñi nga xam kenn du gis si ñoom lu dul lu rafet kenn du gis si ñoom lu dul lu mat kon nag képp koo xam la muy def ak la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal bëgg ñoom kooku moom ëpp naa topp léegi nag ginnaaw ba nga xamee ne wax nañ lan mooy al irada ñaare ba mooy lan la teel bi bu war a fas diggante mu boromam léegi diggante ma ko bu sëriñam léegi kayfa yakunul muridu saadiqu bayna yadi sayqihil kaamil murid saadiq bi nan lay nekkee ci kanamu sëriñ bi nga xam ne sëriñ bu mat sëkk ab sëriñ la loolu itam dafay dellu ci laaj yi nga xam ne laajoon nañ ko sëriñ bi tam tontu woon ca te yi ci sax boo dee mayee ci téeram yi lu mel na jol qadaa il xaaj ca mujj gën a ko ca fekk waaye lii lim ci tontoon daa wone inna al murida sadiqa yakunu kal mayti bayna yadi al xaasil fa in kaan hakaza wa sayquhu kaamilan fi zahir wal batin fala budda lahu min al kamal nee na am murid sadiq dëgg-dëgg bu nekkee ci kanamu sëriñam daa war a mel ne ab néew bu nekk ca loxo yi aji sangam ab néew bu ñu sang nag du wax mukk ka kay sang ne ko nii nga may sotte ndox mi wala nii nga may wëlbatee wala nii nga may bombe da koy bàyyi boppam rek nu fu mu ko jëmale mu jëm fa kon ab teel bi tamit bu fekkee ne gis na sëriñ bu matu sëriñ nag tax ñuy wax daawal bàyyi boppam ak sëriñam boobee lu mu ko digal mu def ko lu mu ko tere mu bàyyi ko fu mu ko jëmee mu jëm fa waaye léeg-léegi day mel sikki sàkk si day xaw a bëri ci ñenn ñi ki ñay jàpp seeni sëriñ looloo tax na ab sëriñ nag bala ngaa jaante moo nga koo tànn ginnaaw léeg-léegi mën ngaa dem ba ci kanam sikki sàkk di leen dikkal da nga ko waroon tànn ba mu doy la sëkk nga doy nga jaante moom bu boobaa sikki sàkk mën naa bañ am moo tax sëñ bi ci leetar boobu daa wax ne kama yashhadu li dalik anna hadha al mujib mooy ki liy tontu te mooy leetar bii muy tontu kaana kadalika maa rasulillahi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka munzu a'waamin hatta saara xadimahu alayhi bi alihi wa sahbihi salaatu wa salaam wa aleykum salaam wa rahmatullah dane ko ab taalibe bu fekkee ne nii la nekkee ko sëriñam te sëriñ ba doon sëriñ bu mat sëkk ab sëriñ kon taalibe ba munta bu àndee nii sëriñ bi ci zaahir ak ci baatin munta ñàkk nag mu àgg ca sunu Boroom subhaanahu wa taala munta ñàkk nekk ku doon ku mat ni ki nga xamee ne nag noonu ngeen seeree ci loolu ne kii di tontu lii noonu la nekkee woon Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ay at yu bëree bëri ba mujj nag doon kii liggéeykatu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon asnal xadim ki gën a yëkkati ko ci liggéey mu war a ñuy liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon dañuy gis ne sëriñ bi moom daa bàyyi woon ak boppam Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jéemut a xam ci boppam dara fu ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëmee mu jëm fa ba mujj nag mboolem ñiy liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mu gën caa kawe gën caa maag abu waatuwaay waaye itam am na itam ñetti laaj yoo xam ne laajoon nañ ko sëriñ bi ci wàllu googu ba ci nekk mooy hal lil muridi an yastaghniya bi murabbihi ndax dagan dina ñeel taalibe bi mu yem ci sëriñ bi mu jaayante képp walis boroomam mel ne du lijjanti yàlla mi ko bind waaye ab sëriñam képp lay lijjanti ndax loolu mën naa nekk ñaari laaj ba mooy ndax dina dagal ci taalibe bi muy mboolem lu mu jëf ci lu baax moo xam faraa'id la wala nawaafil lépp mu def ko addiya ñeel ab sëriñam loolu laajoon nañ ko sëñ bi waaye lan mooy dëgg-dëggi yoonu al iraada bañ ko laajee sëriñ bi itam tontu yii la ci indi woon mu tudde woon tontu la diyaafatun li ba'dil asbiyaa'i fi ijaabati an salaasati asyaa
daa tax li bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi alladi jaala alwaxya lil anbiyaai maa al-ismati wa jaala al-ilhama lil awliyaai maa al-xifsi bila wasma wasalaatu wasalaamu ala sadiq al-amin alladi fajaahu bilxaqi al-makin al-aminu sayidina wa mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa taabiin ila yawmi din mu ne maa ngi sant sunu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moo jël ak waxyu jéglee ko anbiya yi mooy yonente yi waaye bu wàcc ne musal leen ndax ab yonente moom day mel ne sunu borom subhanahu wa taala da koo musal ba du mën a def ak mooy yàlla fal anbiyaaw wasimu waaye nag wal awliyaa xafisu dañ leen waxtu mu ne moom sunu borom subhanahu wa taala nag moo jël al ilham jéglee ko wali yi bu wàcc ne waxtu leen ci lu dul ñu leen ni boom wala benn ay di nekk ñoom ñaan yàlla sax teraanga ak jàmm ju sax dàkk ca ki nga xam ne mooy ku dëggu ko kan wóolu ki nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala da ko yónni wala da ko dikkee ci dëgg gi nga xam ne moo gën a wér lépp ka nga xam ne ku yëkkati ko woon daraja la ku ñu wóolu mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla yàlla sax teraanga ak jàmm ci moom am mbooleem ay ñooñam ak saxaabaam daane ko ama baadu fa jawaabu qawlika hal lil muridi ay yastagniya bi murabbihi mu ne ko ndax sa tontu loolu ngay laaj ndax ñeel na teel bi mu doyloo ab sëriñam rek walis boromam tontu loolu la ko sëñ bi tontu ne ko innal murida wa seyxa kilahuma laa yastagniya an illahi tabaraka wa taala abadan ka gayrihima maa jamii al alamin na nga xam ne murid bi ak sëriñ bi kenn ci ñoom koo xam ne mën naa doylu walis boromam moom amut ak keneen ku dul ñoom te amut koo xam ne doylu na ba du soxlaa suñu borom subhanahu wa taala dara amut waaye yàlla kay mooy ki nga xam ne moo doylu ci boppam ba soxlaalul kenn dara te ku dul yàlla soxlaal na yàlla daa ci teg te aay bi ne ko yaa ayyuha nnaasu antumul fuqaraa ilallah wallahu huwal ganiyyul hamiid yéen nit ñëpp way ñàkk ngeen wala way aajowoo ngeen jëm ci seen borom subhanahu wa taala waaye yàlla kay mooy ki nga xam ne mooy ki doylu ba soxlaawul dara ba soxlaalu kenn dara daanaka fa kullu man iddaa annahu ganiyyun ganiyyan lillahi tabaaraka wa taala fa huwa magruurun wa mustadrajun wal iyaazu billahi taala képp koo xam ne gis ngeen ko muy woote ne moom de doylu la ba soxlaalul sun borom subhanahu wa taala dara Sëriñ Tuubaa ne na nga xam ne koo kee ku wóoru la kuñ jey la yàlla na yàlla musal ci melokaan yu mel noonu te loolu léegi-léegi ñenn ñi seen discours sax boo koy déglu danay jàpp ne moom xam ne ñoom daa am keneen ku leen bind ku bokk ak yàlla suñu borom subhanahu wa taala mi ñu xam moom ndax ñoom day mel ne ñoom ñooy dindi lépp lu taxaw ñoo ko taxawal lu tooy ñoo ko tooyal lu wow ñoo ko wowal ba yow bu fekkee am nga dara ci tawxiid seen wax ya sax danga koo ragal a déglu te day mel ne loolu moom daa fees dell suñu jamono yi ndax wootekat yi bëri ne kenn ku ne ak la muy woote kenn ku ne am fu mu jëme aw nit te loolu wuute na ak li nga xam ne moom la Seyxna Cheikh Ahmadou Khadim jàngale daa cee teg ne ko ama tara anna aduwallahi firawna qaala ana rabbukumul a'laa ay xasahu llahu tabaaraka wa taala bil bahri summa qaala laa ilaaha illa alladi aamana bihi banu israil ne xanaa gisoo noonu suñu borom ba subhanahu wa taala muy firawna moom demoon ba àgg ci wax ne moom mooy buur bi gën a rëy ci buur yi amul beneen buur bu ko gën a mag waaye xanaa gisoo fa ko suñu borom subhanahu wa taala yee ca géej ga ba nga xamee ne doon na dàq Seydina Moussa te yàlla diggalu Seydina Moussa mu jël yat ba dóor ko ci géej ga ba mu dóoree yat ba ci géej ga mu def lu mat fukki yoon ak ñaar Seydina Moussa aw ci jàll ak mboolem aw nitam bañ génnee fekk na Firawna ak nekk toppoon dugg na ci géej gi ba sori lool Moussa rocc yat wa géej ga kebalawaat Firawna foofee laataa mu jëlee xelam doon na dem bëgg a dem ci baatu tawxiid moo xalaat na ne dëgg na moom la ma waxoon ne ana rabbukumul a'laa loolu wér waaye kay buur dëgg mooy suñu borom ba mu bëgg wax ne laa ilaha illallah waaye suñu borom ñu wax ne yàlla kër gi mu ne laa ilaha illa alladi aamana bihi banu israil wa ana minal muslimin nee na foofee la ko suñu borom subhanahu wa taala yee ci néew wi téeméer gi nga xam ne moo ko ñetti woon moo taxoon suñu borom subhanahu wa taala bi ñuy nettali mbiram ak digganteem ak Seydina Moussa alayhi salaam te mbir yi nga xam ne doxoon na ci ñoom moo tax Seydina Moussa Firawna àggoon na ci di waxante moom naam la in ittaxasta ilaahan ghayri ndax da ngay jàpp beneen buur bu bokkut man loolu de boo ko defee la aj'alannaka minal masjuuniin
na nga xam yow di nga bokk ci ñi nga xam ne dama leen di tëj kon loolu day mel ne sëriñ bi fatwa boobu mu ci joxee lu am solo la kenn ku ne ci ñun na xam ne jaayante nag mu ci ñàkk waaye am sëriñ boo xam ne mooy tax nag yow dootoo jëflante sa borom mu amut sëriñ bi kay da laa war a woo jëmee ci sa borom ngeen ànd jaamu ko waaye nag nga doyloo sëriñ bi ba doo jaamu sa borom moom ëpp na moo tax ma ne ko amma ma taquluhu al masaayixu fi ma bayna al muridi wa sayxi min wujubi ittibaa al muridi amra sayxihi fi kulli shayin ila gayri dalika mimma fi kutubi al qawmi alayhim ridwanullahi taala fa innama huwa min baabi tarbiya li anna sayx al murabbi la yadullu muridahu illa ala rabbihi moo tax mu ne loolu nga xam ne sëriñ si dañ koy wax si seen diggante ak teel bi ci war ñu topp ndigalul sëriñ ba ak leneen lu bokk loolu nga xam ne gars yi ñoo ko doon wax ci seen téere yu njëkkee nee na nga xam ne loolu nag buntu tarbiya rek képp la ngir ñu tarbiya leen moo tax ñu naan topp leen sëriñ si lépp luñ digle ngeen def ko waaye lépp luñ tere ngeen bàyyi waaye nee na ab sëriñ dëgg-dëgg du tegtal ak taalibeem lu dul la nga xam ne moom la ko suñu borom subhanahu wa taala digal moo tax sëriñ bi wax ne fa man ala siwal ilahi dallaka fa firra minhu fa innahu adallaka képp koo xam ne moo lay tegtal ku dul suñu borom subhanahu wa taala seex na si Ahmadu Xadim nee na dañuy ko daw ndax xam ne kooku moom mooy ki la sànq wa innama qaada allahu tabaraka wa taala al muridina ila al masaayixi li yakunu wasaita baynahu tabaraka wa taala wa baynahum laa li yaabuduhum nee na suñu borom subhanahu wa taala wama gim wama teel bi ñu jëm ci sëriñ si leen képp la mooy ngir sëriñ si doon ay wasaayit yoo xam ñooy dox suñu diggante suñu borom subhanahu wa taala waaye nag du ceegee ngir ñu jaamu sëriñ soosu ab sëriñ kenn du ko jaamu dañ koy topp ak di ko liggéeyal ca na nga xam ne moom la diglee ñu liggéey ko waaye mooy la suñu borom subhanahu wa taala santaane képp daa ci demee ko innama al ibadatu xaysu xasalat lillahi tabaraka wa taala wahdahu jaamu moom fu amee yàlla képp lañ koy def waaye dañ ko def keneen ndax suñu borom subhanahu wa taala moo wax ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun bindu ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu kon day mel ne amul keneen kuñ ko war a mën a def ku dul suñu borom subhanahu wa taala kon loolu nga xam ne day mel ne moom lañ indi ci leetar yooyu wala tontu yooyu sëriñ bi doon tontu day mel ni ñu jaay woon ak sëriñ bi nag sëriñ bi noonu la leen rek yare woon lii dafa nekk ci téere yi ñu di ko gëstu waaye boo xoolee ke njëkk a jaayante ak sëriñ bi ba ci ki mujj jaayante moom ba suñ jamono ji noonu képp la sëriñ bi nekk ko ànd woon ak ñoom li leen yàlla digal mu digal leen ko li mu leen tere mu tere leen ko ñu mat a jàngal mu leen di jàngal ñu mat a liggéeyal mu yóbbu leen ca tool yi di leen tërbiye boole leen nag ñu leen di tërbiye nga xam ne kenn koo xam ne mës a ànd ak sëriñ bi nekk ci boppam wala muy am jot ci boppam mës a am ndax sëñ Abdou Lahad ni mu ko nettalee wax ne tëddi ne la moom ginnaaw sëñ Tuubaa la ko nit xatal wala la ko nit di xalaat waaye jamono yi fi sëñ Tuubaa yi kay kenn tëlu ndax waxtu wu jot mooy woo nit ñi di leen jëme ci boromam yii waxtu muy jàngal alquran di jàngal kaamil ñii mu leen bindloo alquran ñii mu leen jàngal xasida waxtu wu ne ak la mi defe nga xam ne àggoon na ci sax day woo ñaar kii mën a ko tàmbalil laan ba àgg Mariama kii mën a ko tàmbalil Mariama ba àgg naa si ngeen jàng kaamil bi waaye ki tàmbali woon laan ba àgg see Mariama sëñ bi di mujj wax ne ko faral continuer àgg naa si ka tàmbali woon Mariama gymnase ba àgg mën ko tàmbali waatal laan ñëw Mariama nga xam ne kenn ci ñoom mos am jot ñi nga xam ne dañoo war a am xam-xam te fekk seen at weesu toog di jàng moom moo leen daan tombalal boppam di leen jàng di leen yee ba day mujj sax ñooñu dañ doon ay fóori waaye yar leen nag ci diine lislaam nga xam ne yoonu murid du ceege ne loo xam ne dañuy wax naan lii moo nekk ci téere waaye lu ñuy jëfe la nga xam ne kii boo gisee xam ne kii ab jullit dëgg-dëgg la te loolu xataay waxtu bi la waaye bu ñu ci waxtu bi mayoon dëgg-dëgg ba nga dellu ca ne Serigne Mbacke Bousso misaale teel bii dëgg-dëgg Serigne Xaadima Jaxate Kala wax ko noonu Serigne Ibrahima Diop almasxar yi wax ko da nga xam ne dëgg-dëgg nag Serigne Touba moom wàccoon ak jaam ñi ndax la ko war lépp def na ko waaye yar na teel bii ba ni ñu war a mel ñu mel ko loolu ñu waxoon ci njëlbéen ne ab murid dëgg-dëgg mooy ko xam ne nëmmul dara dañ koy dégg ci waxi ku baax kii Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla na suñu borom subhanahu wa taala yàggal ko loolu tamit ko wér ndax wax na ne moom ci ji moom moo ko net ne samay kilifa sax dañ daan dañuy wax naan ndax damaa bëggul dara waaye aha kay bëgg naa dara li ma bëgg mooy li jafe li mu bëgg ci yëm moo jafe te mooy bëgg yàlla boo bëggee yàlla dëgg ma loolu lenn lu dul suñu borom subhanahu wa taala wan ginnaaw àddina ñaari baat yi moom faaw di nga ko dégg faaw dégg nga dégg ñu ne dafa dof wala ñu ne moom dafa jëmul fenn wala ñu waxee ko moom ne daa bëggul dara ndax loolu yaakaar naa ku baax kat dégg la ko ba tàyyi maanaam ba laata Cheikh Ibra Fall sax ku baax ki Cheikh naa Cheikh Ahmadou Khadim moom moo bañ ba bind xaalu safihum
xaalu safihun li safi anhum basari kon moom waxoon nañ ne moom dafa décédé ak yem ci leeral yëpp waaye Cheikh Ibra Fall moom mujjoon ne sax ñu koy wooyee defub sëñ Bamba bi waaye nag yoon yi bala ci kenn am dara faw dangaa digg dangaa dof mboolem ñi jëriñu waat yëpp ci ginnaaw bi noonu yi la demee day mel ne Cheikh Amadou Mountakha wax jooju képp la doon leer moo tax it nag mag ñi tam ñu yàlla defaloon fulla lañ bañ gisee sëriñ bu matu sëriñ ñu jaante ak moom lépp lu leen tax a àgg ci yàlla dañ ko doon def am na ku ñuy wax Cheikh Aïssa Lo ci téere bi sëriñ bi la daa mës a ñëw ci sëriñ bi ne ko alaa yaa rijaalallahi quulu li mubtaxin wusulan ila mawlaakum kayfa yasnau ñëw ci sëriñ bi ne ko yéen nga xam ne màggal sëriñ maanaam kenn lay waxal waaye dafa mel ne mbooloo lay waxal jamoo ko yaa rijaalallahi yéen góor yàlla yi quulu wax leen li mubtaxin kii sàkku wusulan ila mawlaakum kayfa yasnau kii sàkku àgg ci seen borom subhanahu wa taala kooku nan la war a def sëriñ bi nga xam ne nag moom may saa wax ne du delloo ab laaj daa koy tontu ne ko ku bëgg àgg ci sa borom da nii nga def xurujum min at-tadbiri bil ilmi wa tuqa wa tafwidu amrin lil aliyi wa tadarru ba ci njëkk da ngay fexe yow jéem a doxal say mbir nga génne ci sa bopp te xam ne kenn képp mën a doxal say mbir muy suñu borom subhanahu wa taala waaye amul lenn kuy doxal mbir kenn kuy doxal mbir ku du yàlla kon loolu moom dañ ci njëkk gi dañ ci génn ñaare fa na nga boole ko ak xam-xam ak ragal yàlla kon loolu lu mat a yee heure bii te ñuy ñaanal suñu jàmbaar ji wala suñu jàmbaar yi mën si koo tàmbali ci Cheikh Mountakha ndax bi mu toogee ci yoonu murid gis nañ lim njëkk a def yitteem yëpp jëmee ko ci xam-xam ngir bëgg ñëpp yeewu waaye suñu jàmbaar ji Cheikh Mouhamadou Lamine Cissé jamono ji ñu toll kenn ku ne dégg na liggéey bii nga xam ne woote na ko ngir fas yéene yaatal diine l'islam ci wàllu njàngale loolu it kon day mel ne la Sëriñ Tuubaa waxoon ne inni ujahidu bil ulumi wa bi tuqa ñoom fas nañoo yéene jàppale Sëriñ Tuubaa ca jihaad jooju mooy am xam-xam waaye xam-xam bi nag da nga koy boole ragal yàlla tey day mel ne balaa xam-xam nga ñëw faw ragal yàlla di am wattaqullaha wa yuallimukumullah da ngeen ragal yàlla rek yàlla xamal leen te itam innama yaxsha allaha min ibadil ulama ñi ragal yàlla dëgg-dëgg ci jaam ñi mooy borom xam-xam yi inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi alimin wala afnal funuun waaye sëñ bi teg see ne ko wa tafwidu amrin lil aliyi wa tadarru sa mbir yëpp nga jooyal ko jëmee ko ci sa borom subhanahu wa taala mii aji kawe ji tey na nga ko toroxal kon wa ufawwidu amri ilallah inna allah basirun bil ibad lastu axaafu durra xalqin baadama fawattu amriya ila rabbi sama sëñ Tuubaa nee ba ma jëlee sama mbir jëmee ko ci sunu borom subhanahu wa taala laa noppee ragal lor yuy bàyyi ko ci mbindeef sëñ bi daa ci teg ne ko fa man farra lil mawla bi tafwidi amrihi ilayhi naja min kulli ma yatawaqqa'u mu ne képp koo xam ne daw jëm ci sa borom subhanahu wa taala jooyee say mbir jëmee ko ci moom di nga mucc ci lépp loo xam ne day alake lépp loolu mën a alak da nga ci mucc daal ilallahi laa lil xalqi sir wa tamis bihi mawaahiba fi daarini tughni wa tanfa'u mu ne ko dawal jëm ci sa borom subhanahu wa taala waaye bul jéng mukk jëm ci mbindéef yi ndax mbindéef yi moom dañuy dox sa diggante ak sa borom ginnaaw dañuy dox sa diggante ak sa borom nag kon wàcc lee fi te dem ci sa borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moom mooy ci leen mën a jëriñ ni mu ne ko boo doxee jëm ci sa borom subhanahu wa taala di nga làq ay may ak i njëriñ ci àddina ak ci alaxira kon day mel ne xaj na yaakaar naa waxtu moom moo ngi bëgg a sori kon liñ tënkoon lépp jàllale ko moom du yomb waaye lii daal mooy ni sëñ bi yare woon ay dongaam te mooy li mu doon jàngale nga xam ñun ñëpp mën nañ cee sukkandiku ba ëllëg yow mi xam ñu doon ñoo xam dañuy jariñu tey mel ne sax buñ ci tënkoo dinañ mel ne ñi nga xam ñoom la sëriñ bi yaroon ndax ñi sëriñ bi yaroon moom yii génniñ ci woon fexoon yar seen bopp ba duñ lor kenn la xaq ja war seen diggante seen borom ñu ci def seen kéem kàttan képp ku gis mën laa dimbali te dimbali la te yàlla tax li mën a gàllankoor doomu aadama bokk na ci ni ko sëriñ Xaadima Jaxate Ka la waxee mooy wattandiku jigéen ñi te loolu gis nga daa bëri lu mu gàllankoor ci jamono ji bëri waa na góor yàlla bu jug fëx jëm di waromam waaye li koy gàllankoor mooy lu mel ni jigéen ñi demee noonu moo tax boo gisee sëñ Xaadima Jaxate Ka la wax ne mu rabbawna qad gaddu aswaatum gadda ka absaarim xatta yazunnu maa marda ne sëñ Tuubaa da leen tërbi ko yoo xam ne foo leen fekk dañuy damm seen gis da damm seen kàddu ba boole seen da ngay jàpp ne ñee ñu tawat lañ te fekk na tawatuñ waaye dañ leen yar ñu tawat ñu mel nan araadu atibba aw masakin hamhum dawu sadaqatin muqridu rabbahum qarda da nga leen gis jàpp ne ñee dañoo tawat bay wër ay médecins yu leen di faj wala ay miskin lañ yoo xam ne dañuy wër kuy saraxe te yàlla tax ñu mën ko tàllal seen loxo ngir mu sarax leen waaye du mel du lool de ab yar képp leen jàpp waaye nee na saa yoo xamee ne
ci waaju mu ne ba nga xam ndax wax yi sax li taxoon sëñ Xaadima Jaxate Kala waxoon ko Sëriñ Tuubaa dafa mës a yebal dongaam yi ci sëñ Xaadima Jaxate Kala ngir ñu bàyyil ko ay tool wala ñu defal ko ay tool bañ ko defalee tool yi ba noppi rek mbir te moom ci am moo taxoon mu doon wax lii moo tax mu ne jamono yi nga xam ne ay wax tax na suma diggante ak ñoom ma gaaral leen ab liggéey boo liggéey bu réerée la nee ñoom dañoo doy da liggéey bi man liggéey bi dafa rëy ci man ba may sàkkuma ci dimbali bi ma ko waxee sëñ bi ba wax ko donga yi ñoom dañoo doy da liggéey bi fa haana alim arduha wa tanawalu fu uusan bi aydi aqwiya qabadu qabda ñu doy da liggéey bi daal dem jël ay xepp wala ay simiñ ñëw nag ñëpp ko doon ay jàmbaar yoo xam ne kenn mënut a misaal lañu mel nee ñu faddu ci àll bi waaye ne foo toll dégg seen kàddu yi seen kàddu yooyu nag du caagi ne ay waxi larax lañ ci doon wax waaye dañ doon tudd yàlla boole koog liggéey bi waaye yor ay jeesi mel ne keroog xare badar na xare badar bu meloon sëñ Xaadima Jaxate Kala nee na ba doo ngay duggee ca toolam boobay di liggéey noonu la meloon ndax xeppee foo ko toll dégg muy dal waaye dégg seen kàddu yi ñuy tudd yàlla sunu borom subhanahu wa taala ñu dugg ci àll bi nag mel na ay gaynde di tëral garab yi di leen xar ni nga xam ne noonu la ko sàkko woon neen ñu dëdd ma doon ñu fandaaj bi mel ne kon sulu ñu daal dara diisu luñ ko ci seen bopp doon woy coy yi ñu wëttandikuñ dara nag du dig du jeesi waaye nag dañuy wéy rek ci li nga xam ne moom la sunu borom subhanahu wa taala atte waaye béy wi mooy mu ci gën a ñor mu ne walam yalqa minhum waxidun ajnabiya tuxaasihi illa wa huwa atraxa aw axda ne amul kenn ci ñoom kuy dajeeg jaambur bu jigéen lu dul day sëgg sëngeemi wala mu du mooy ba kookee jàll mu doog a jàll wa ma rafau al aswaata illa bi zikrihim wa ma axaru l awqaata naflan wala farda nee na du yëkkati seen kàddu yu mukk loolu ne dañuy tudd suñu borom subhanahu wa taala duñ yeexee wenn waxtu julli du ceege ne naafila wala julli farata moo tax mu ne giñ naa ci yàlla ne ñii Seexul Xadim taalibeem yii su leen woowoon ne leen damaa bëgg na saa si génn ci suufu Sénégal si léegi ne faaw ñu génn fi kon day mel ne sëñ bi moom bu fekkoon ne am na kenn ku xam ci moom dara sëñ Xaadim mi Jaxate mi kalam yi xam na ci moom dara mu ne wa tallahi law anna al murabba qaadahum li yanfu an il ardi l ada zalzalul arda mu fekk mu ne giñ naa ci yàlla ne bu leen sëriñ bi woowoon ne leen ñu génne nasaraan si wala noonu ñu génne leen ci suuf si des fois ñu génne leen kon day mel ne sang si ñu jéem a wàcc foofu kàddu gi rek ndax day mel ne bi ñuy junj ne waxtu jot na ak léegi xaw naa yàgg waaye nag tardé gi rek moo ko waral waaye ci tënk rek la sëñ Mbay Jaxate waxoon rek murit dëgg yombul la yombay nga wax am murit laa te fekk doo benn murit kon yàlla nañu suñu borom subhanahu wa taala def ñu dëgg-dëgg ay murit wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wa aleykum salaam sëriñ Tam Fall comme na ko boroom maqaama waxe woon rek an gisal xuruma waada lañ seen tuwoon ci yow ñëw na yal na yàlla dëgëral la te kàttanal la ba nga àggale sa yéene wax dëgg yàlla wax ji moom daa kawe njort lool waxtaan wi dafa kawe njort lool képp koo xam ne doon na xeñtu sëriñ bi di xeñtu mbooram rawatina tax di xeñtu waa tasawuf te xamoo woon ci ñoom dara daanaka tey leera amal nga ko ab benn man fas boo xam ne bu ca jaaree tey mën na caa xam lu bare ndaxte ahlu suufiya dafa yell ci ñoom ñu xam leen ñu xam seeni mboor xam seeni yoon ndax ñoom la ñu topp ñoom la ñu roy koo gis tey jii ab suufiyanke lay wuyoo li ngay wuyoo nag dafa war nag toujours rek nga xam ñoom ñooy ñan waaye xam nag yow lan ngay amee ci ñoom yoon wi nga xam ne si moom nga war a jaar amee ci ñoom kon loolu am solo la kon dañuy bañ a guddal jox sëriñ Aboubacar Diouf sëriñ Mbaye Diouf mu def lenn jaay tànneexaat bu noppee nag sëriñ Cheikh Ndiaye def ñaan bismillah sëriñ Mbaye. ginnaaw bi ñu fee mbokk bi nuyoo ni ko waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh ñu ngi am mbégte ak kontaante ci tomb bu am solo bi nga xam ne doon na ci def kéemtalaay kàttanam andi ci gëstu bu yaatoo yaatu boo xam ne li ma ci njëkk a sàkku sax ci moom mooy mu leeralal ñu risaala yooyu nga xam ne doon nañ ko laaj sëriñ bi ana fan lañ mën a dem bu fekk ko fa xëy na ñàkkut ay téere yoo xam ne mbokk yi danañ koy
yitte woo lu ci mel ni baxsum bi nga xam ne def na ko mu doon baxsu bu am solo ci wàllu xaqiqatul irada ci fànn goo xam ne mën nañ ne soriwut ñu ci ñu mën cee gëstu ci xam-xam rawatina ci njàngaleem sëriñ bi nga xam ne sëriñ bi moom am njàngaleem dafa doy sikk ci fànn bu mu mën jël rek doy na sikk ci murit bi mu doyloo ko mën caa sukkandiku ba jëriñu ca kon loolu tax ñu koy laaj fan lañu mën a dem ci ban téere wala ci ban barab dañ mën a dem daal bu fekk fa question yi nga xam ne doon nañ ko posé sëriñ bi ci ay jamono ci fànn bu jëm ci diggante murit beeg taaru beeg ak lu aju ci dégg-dégg xaqiqatul iraada mel ni bokku ba tey mu ngi waxtaan ci mën nañ ne ci xaqiqatul iraada waaye ci fànn goo xam ne fànn gu ama am solo la ko traité sujet mu mel ni kii dugg na ci xamle ko waaye sukkandiku ci mbindam sëriñ bi ni mu ko xamlee ci ginnaaw bañ ko ko laajee nga xam ne ci teg rek mën nañ ne baat bu mu jëfandikoo muy inqiyaad muy ak wommatu jëm ci sa borom boo xam ne doo am leneen looy nam lu dul sa borom ci fànn boo moom nekk nag loo nekk itam la nga cay nam rek mooy yaa ngi cay wér sa borom a cay set boo ko ca gisul daal koy wal ginnaaw kon ñu mën ne noonu la ko taarifee waaye sukkandikoo ci jële ko ci mbindam sëriñ bi ginnaaw nga xam ne laajoon nañ ko ci jamono loolu nag boo xool sëriñ bi bari na fu mu wax ci murid lu bëree bëri waaye dégg-dégg ak nameeram ba tey boo demee ci masaay bi ñu fekk bay ki muy wax naan murid bi waruta naam lenn loo xam ne lu dul ngërëmal borom muy xaqiqatul iraada mën nañ dégg-dégg ak nameel mooy murid bi waruta naam lenn loo xam ne nekkul ngërëmal borom ndaxte ngërëmul borom bi ci jullit bi rawatina murid bi loolu mooy li koy jëriñ àdduna di ko jëriñ àllaaxira parce que ngërëmal yàlla mën nañ ne moo gën a rëy lu bëree bëri doomu aadama di sàkku rawatina jullit bi parce que mën nañ ne ngërëmal yàlla ki nga xam ne moo koy sàkku te mooy murid bi nga xamante li tax mu koy sàkku mooy nàmb boromam te sàkku bi mu koy sàkku lépp li muy sàkku ci àdduna day dugg ca ngërëmal boromam aljana ak dundug àdduna bu mucc ayiba lépp mu ngi ci jur murid bi bu amee ngërëmal yàlla kon mën nañ ne moom indee na fànn boobu leeral ko waaye ba tey mu indi ci ay dalil yoo xam ne sëriñ bi ñu ko doon jàngalee ak ñeenti mag yi ci sëriñ bi ñu ko doon jàngalee mu dem ba indi ci maam Thierno ginnaaw ba ko taalubee ginnaaw ba mu laajee taalubee ne leen ab murid ci ndamaleen ci borom nan la war a nekk ak ab sëriñam ñooy leen kat mooy lu sëriñ ba wax rek wala bu ndiggee rek ñu daal di koy def mu mel ni sëriñ ba dafa aar ci seen kaw waaye ñooñu wax koo xam ne xëy na dañoo mel ni xaw a fàtte yàlla doon sax xëy na fàtte ñu waaye mel dañoo jiital sëriñ ba lool kon jox ko àq joo xam ne xëy na moom naa am ñu ngi bari àq joo xam ne sëriñ ba fan la war a jëme te mooy balaa ñu jëf ndigalal ka nga xamante ni mooy seen sëriñ balaa ñu koy jëf nañu xool bu xam ndax ndigal la méngoo na sariya bu méngoo na sariya ñu jóg ci taxaw ci def ko te xam ne ab murid bu naam ma jëm ci borom ab sëriñam bu mu naam rek ci loo xam ne méngoo na buñ ko tegee ci misaan sariya mu mën caa mën a xaw rek am ca place boobaa taar ba caa taxaw ci jëfe ko ci kéemtalaay kàttanam loolu nag loolu loo xam ne mooy liy jëriñ taalibe bi ci ab sëriñam su fekkente ne xool na nga xam mooy la méngoo ci sëriñ bi boobu mu méngoo sariya mu dem jëfe ko kon kooku ak iraada danay gën a dolliku ci jëm ci borom waaye tey mu leeral diggante murid saadiq ak ab sëriñam leeral nañ ci bu am solo dana day sikk rek ñu jël lim ci wax ci ne sëriñ bi wax na ne dafa da nga war a mel ni niw boo xam ne danga faat ñu teg la ci sa kanamu ki nga xam ne moo la war a sàng nga xam ne lu ko neex ba lay war a teg noonu ngay mel nga xam ne sañu amoon rek koy tax foofu ne na murid bi naa ma dem ci borom diggante mag ak sëriñam noonu la ca war a mel kon loolu doon loo xam ne doy na sikk rek ci alaaqa bu war a am diggante murid bi ak taalibe bi te bu ñu nee murid bi mooy ki na ma dem ci borom
mooy ki am iraada dem ci borom kon loolu la amee diggante ak sëriñam kon loolu rek dañu doy sikki relation bi taal bi war a am ci nammeeram ak diggante ak sëriñam waaye diggante ak melokaan bi mu war a mel diggante ak sëriñam moom murit boobu ngay murit saa waaye dafa doy sikk ba tey sëriñ ba bañ koo laajee murit bi ci sukkandiku ci risaale yi mu andi ba nga xamante ne laaj nañ sëriñ bi ne ko ndax ab taalibe dana doyloo rek ab sëriñam waaye daal di mel ni ku bàyyi sàggane borom sëriñ bi ne déedéet amul kenn koo xam ne da topp kenn ak kooku lu mu jege yàlla nga topp ko moom kese rek ba yow li jantee ko sax sa diggante sa borom wala sa diggante ak sa borom li mu la sant ci diggante kooku ak li mu la sant ci diggante ak sa borom li mu la sant ci sa diggante ak moom nga xam ne dafa nekk li nga def ba lijjanti ko li ngay lijjanti mooy noo def rek ba sëriñ bi kontaan wala ba kilifa gi kontaan kon sëriñ bi loolu di ko aay bu baax a baax mu mel ni jamono bii boo yore say bët di xool wala ngay ubbi réseaux sociaux yi nga dem ba gis ñoo xam da ngay gis ne sax day mel ni kañu topp sax day mel ni maanaam moom la ñu gën a jiital sax suñu borom subhaanahu wa taala nga xam da ngay gis ñoo xam dañuy daj sax arkaan islam nga gis koy daj di ko sànni nga gis ñoo xam ne ñu doon naan julli sax warul dañ koy gis seen saa ci suuf te lu koy waral mooy dañuy dem a dem bu ñoom dañuy mel ni ku ginnaawal yàlla bëgg a jiital koo xam ne jaam rek comme ñoom xëy na la waroon mooy ñu jiital ko parce que def ko mu nekk wasiila ci seen diggante waaye nag terewul di topp ndigali borom waaye nag di jëfee ndigali kooku su fekkee méngoo nag ndigali yàlla kon loolu doy na sikk rek ci tontu la sëñ bi indi woon rek loolu moom du musa dagal waaye du musa doon loo xam ne képp koy def sa taalu sa iraada moom da nga wax a wax njëriñ ci kon murit boo xam ne dafa am iraada jëm ci borom moom dégg iraada il fallait mu topp sëriñ boo xam ne moo topp sëriñ di ko jëmale ci borom di ko digal li yàlla digle waaye di ko tere li yàlla tere waaye nag bañ koo woon boo xam ne jógi ko muy kese bi nga xam ne moom rek lay def kon loolu indi ci fan boo xam ne fan bu ama am solo la ci lépp nag sukkandiku ci laaj yoo xam ne laaj nañ ko sëriñ bi waaye mu mel ne bu mujjee itam fu am solo sëriñ bi yar gi mu doon yar taal bi bu taal bi am iraada boo xam ne dañoo dema dem bu ñuy jëf sax da nga naan ñii duñ ay nit mag ñenn ak moom demoo nañ bu ñuy jëf sax ñi nekkoon ak ñoom ku ci mel ni tamit tout sax muy xaadim ndax ci dara wala bëri na nga xam ne moom demoon na ko bu ñu nee xam sëriñ bokk na ci mbinde am na lu mu xam ci sëriñ bi lu wér a wér la loo xamante ne nii nga xam ne demoon na ko mag ñam ak sëriñ dañu doon yépp ndax la iraada gi ñu am bu ñuy liggéeyal sëriñ bi ak bu ñuy nekkee sëriñ bi ak bu ñuy jëflanteeg sëriñ bi nawel bu ñuy am nga xam ne nawel boobu li leen ko yëbee yëpp mooy naw bu ñu nawal ci dem seen borom te gis koo xam ne foofa nañ ko mën a dem naan ci ndax la nga xamante ne nan mën nañ ne buñ ca naanee naan nañ ci seen ndaw seen borom nga xam ne moom lañ la te ñu ngi ko mën a amee ci sëriñ bi loolu taxoon maanaam mag ñi àndoon ak sëriñ bi daan liggéey yoo xam ne daan jëf-jëf yoo xamante ne nii yu bëri dañ koy yéem ba léegi sax am na koy buñ la nettalee li ñu liggéey ci def ci liggéey ko ci loxo da lay yéem waaye li ko wund yëpp da cay bokk muy iraada gi ñu am ci seen borom xam ne moom lañ koo amee ci sëriñ bi gis ku leen ko mën a ku leen mën a def wasiila ci mën a am ci loolu seen borom te amoon nañ te ku xool mag ñam nag sëriñ bi ñi nga xamante ni ñëpp seen sa tagi ci bu ci ñun ñii sax moom nañ ne xeet xiiwal googee ca la ñuy dund ba tey jii ci iraada bi ci la ñu nekk di ci naam di ñëw ak loolu donc iraada dafa doon loo xam ne moom nañ ne bu ñu yóbbu kenn mënu ko cee génn ca bokk ca ñi nga xamante ni mënu te ñàkk murit bi am kon iraada lu am solo kon loolu laaloon rek danaa ko ci ñambaas ci gën cee leeral waaye xëy na lott nañ ci leeral jëm ni sëriñ bi li mu doon wax parce que wax dëgg fasaax la loo xam ne leeral la yoo xam ne xëy na ci tegaat leneen sax xëy na jaadu waaye nag dafa doon moom la ñàkk ñu sax ko ñu rek moo tax ñu doon taxawee ñu leen di jëm bu baax di ñaan suñu borom ñu doon taxawee muhaadara tey bi dafa fekk suñu borom ngir ko taxaw dafa taw fekk tay si xalaat ka jax mboolem ñi nga xam ne teew nañ ci jotaay bi di ci tudd suñu sëriñ baax bi ci Cheikh ñu koy ziar baax mbokk yi nga xamante ni ñun ñëpp ñoo bokk nekk daara ji ñu nekk suñuy mag ñu leen di ziar baax di ñaanal suñu borom defal leen tawfeex waaye di ko ñaanal nga xam ne mooy suñu jëwriñ ci daara nga xam ne mën nañ ne moom la suñu borom tey muy Cheikh Mamadou Lamine Cissé suñu borom may ko gudd fan
defal ko tawfeex ak taysiir naan yi mu naan ci liggéey yàlla suñu borom defal ko wér ak gudd fan ak mën-mën bu mu yëggale ko fi mu ko bëgg a yëggale waaye noonu lañ koy ñaanal Cheikh Mountakha suñu borom may ko wér may ko gudd fan ba moo tam naan yi mu naan nga xam ne mën nañ ne ay naan ak naan yi seen si sa biir naan boo koy xool da cee am yoo xam ne lu ci bëree bëri ba day bokk rawat na ci fànnu xam-xam ci dundal xam-xam waaye ci jàngal askan bi waaye ci yaar waaye ci yeele waaye ci jëmloo leen seen bopp waaye ci jëmloo leen réew waaye ci jëmloo leen ay jullit ngeen waaye jëmloo leen ne yéen murit gi ngeen doon wala jullit gi ngeen doon terewul da ngeen war a xam ci ngeen teg seen tànk bu baax a baax kon loolu ñu ngi ciy sant bu baax di ñaanal kilifa yi yëpp rek suñu borom may leen wér may leen gudd fan ba li ñu naan liggéey ci islam naa ko liggéey ci xam suñu borom may leen wér ak gudd fan ba ñu mën koo taxaw kon dañuy taxaw foofu rek di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. wa rahmatullah sëñ Aboubacar Diouf xam naa day li wolof naan njàmbaas yàqu sër xam na lii nga fi indi moom daa mel ne mënutul ñàkk yal na yàlla dëgëral la di waroon xam-xam boo xam ne si bu la wér la ndeysaan mbokkoon ci xirije yi nga xam ne si génn ci dara ji ñu sant mbokk yi nga xam ne si teewoon nañ fi sunu oustaz Serigne Cheikh Ndiaye di ko ñaanal jàmm ak kàttan wér Serigne Abdou Dieng loo xam ne si moom daa mel ne tey moom dafa xadd bi baax moo tax mu teel mu teew si kii bi Serigne Abdoulaye Ndiaye sama xarit sama wëllëre Serigne Mahmoud Dia Serigne Mahmoud Dia Sodal Serigne Cissé ñu ngi ziar baax di ñaan jàmm di sant bu baax a baax lañ saqaafiya bi ci turu Serigne Mame Thierno Kane kon di leen yëgal ne suba moo nekk tëj-tëj jëmmi muhaadara yi ci le 25 mars dëppoo talaata ki ñu koy àndal mooy Serigne Ibrahima Tunkara ñu ngi waxtaanee juhuud ulama Sénégal fi naql al maarif al islamiyya ila lugati al mahalliya mooy jëmmi borom xam-xam Sénégal yi effort bi ñu def ngir jëmmi xam-xam islam ñu mën koo yóbbu ci al lugatul mahalliya mooy langue locale ñu mën koo dégg waaye nag mu jël ci exemple Cheikh Mahmoud Bassir Seck Touba Saloum kon moom la ñu àndal comme niñ ko baaxee daan defee rek nga xam ne bu ñu demee ba ca bis bu mujj ba dañ koy dara jaalee magi daara ji nga xam ne si al xiddi ji yeneen ñoo jaaroon ci daara ji ba jaay ko fi kon daal kon Serigne Cheikh ñooy yéen ñëpp rek ñoo leen ko yëgal ne bés bi daal seen bis la te tëri seen tëri comme niñ ko daan baaxoo defoon ko daaw jëkk kon noonu la amee kon ñoo ngi sàkku seen teewaay bu baax a baax ñuy xamal ne comme niñ ko daan defee ba tey danañu am ay xéewal yoo xam ne danañu ko def bu ñu àggee ba ca mujj ga ñu xéewlu ngir mën a waxtaan ngir mën a façon te posé maanaam ngir nem ma ko wante kon niñ ko daan defee kon daal ñu xam ne jëmmi bis mujj bi soo moom maa ngi daal di lañ ko dara jaaree ñu ngi sàkku seen teewaay ñun ñëpp comme ni nga defee bu ndee ba ca kii ba Serigne Cissé dana ñëw soññiwaat ñu daal ñuy ñaanal ñu kii ba déwén insha Allah taala kon daal ñu xamee ko noonu Serigne Ibrahima Tunkara kon moo koy def ñuy sàkku mboolem teewaay bépp magi daal ak fu maa nekk rek ñoo ngi sàkku say teew ñoo ngi sàkku sa teewaay bu baax a baax ba tey am na ay xeeti barkeelu yoo xam ne si ñu ngi ko doon def képp koo xam ne si am na lay barkeelu rek Serigne Mame Thierno Kane ni boo ko wooyee insha Allah taala moom du mooy mën ko jaar def moom xeebuñ dara képp rek ndaxte lépp rek dañu ko jëfale ci liggéey yàlla subhanahu wa taala ak bëgg sargal suñu magi daara ndax ñun day dañoo am magi daara yoo xam ne sag lañ ci ñun man damay wax ne kenn doomu ma ci dama jël kenn muy suñu seejaay man saa su ma gisee rek damay gën a am pas-pas su ma amoon benn dama koy gën a yokk dama koy gën a naw wax dëgg yàlla di am ay magi daara yoo xam ne ay sag lañ waaye loolu dox ma day jël saa su àggee foofu rek dañuy bëgg di leen sargal bu baax a baax kon loolu daal moo nekkoon kii bi kon ñu jox Serigne Cheikh di ziar bu baax Cheikh Dieng sama xarit. ñoo ngi leen di ziar bu baax di leen ñaanal jàmm am na si ba weer yu commencé ba léegi ñoo ko ànd ak ñun te lu man ñeenti at ci ren nga am na si ñu ngi koy ànd ak ñun yàlla na yàlla dëgëral leen te kàttan leen di leen ñaan na ngeen abonné ko nag ngeen abonné bu baax a baax ngir mën a jàlle site bi wax dëgg yàlla jàlle leen ko bu baax a baax jërë ngeen def kon daal di jox Serigne Cheikh Ndiaye mu def ñaan ñoo tàggatoo ba suba insha Allah taala bismillah si Cheikh. Right.
booy wëri xibaar yu gaaw leer wóor te maanu bul fi bàyyi Waarwi TV seen chaîne YouTube Waarwi TV plateforme bi ngeen xamem ngir seen bonne information jëm si wàllu religion politique société économie culture boole kook événementiel ak lépp lu askan wi itteewoo gaawal gaaw nga abonné bësal cloche bi nga doon membre ba faaw ngay am en temps réel lépp lu tàbbi si chaîne bi